Ansar TV gaaw leen gaaw ngeen bës cloche bi su ko defee ngeen doon membre abonné di am en temps réel tous les événements. mouvement bi li ko tax a jóg mooy dugal Cheikh Hadjibou Soumaré Palais ak jàppale suñu bopp ñu jigéen ndax ñun dañoo sonn ni ñu sonne mooy suñu borom kër yi xëyee lu ñu am rek lañ ñuy jox ñun ñoo ciy mottali te defuñu dara suñuy ndawet defuñu dara amuñu dara ñi ngi naan géej gi ñi ngi jaar ci désert bi sonn lool loolu moo tax a jóg. ay jafe-jafe nag jëm ci yéen jigéen ñi loo xam ne Hadjibou war na koo boole ci programme mooy suñu ñàkk liggéey ñàkk xëy amuñu xëy maa ngi nii uma xëy de ñi ma àndal ñi dajale leen féet amuñu xëy suñuy doom it amuñu xëy suñu jàngee tey bu subaa ndax ñun ci public bi rek la ñuy nekk su ëllëgee ñu sànni xeer xale yi daw génn dañuy dawandoo génn ñëw toog benn ci sama doom yi ma jur léeg-léeg ñu jàng léeg-léeg ñu toog te loolu suñu coono réew moo ñu ko yóbbee réew mi ñun dañoo sonn suñu coono ak sonn ak gis kii nga xamee ni gisuma ko ci benn tâche moo tax ma bëgg dugg ci moom ndax mu fajal ñu suñu jafe-jafe ñuy naan désert bi moo tax génn bi ñuy génn coono moo leen ko yóbbee soo gisee xale yi osan yi ñuy dugg di ko toj dañoo xiif lañ def ak sonn ñun sénégalais yi ñun jigéen ñi Sénégal département de Mbacké xam nga mënu maa wax beneen département dëkk ma fa département Mbacké bii ma dëkk ñun mi sama bopp laa ko tàmbalee ñun danoo sonn coono bi ñu nekkee mooy ñun amuñu xëy suñuy doom amuñu xëy amuñu njàng. teewal ko fi tey pour jàppale ko ci li ñoo xam ne ci lañ jublu tey muy àllu élection yi incha allahu taala andi si ak góor yi nga xam ne ñoom la fi nekkoon doon réew mi nag dañ ci gis ay jafe-jafe yu bëree bëri ci lu bëri ndax ñun ay jeunes lañ ay xale lañ génn nañ bitim réew tukki woon gis li am ci yeneen réew yi gis ak suñu réew nu mu doxee kon ñu ne suñu réew daal ñu jàpp ne am na retard bu bëree bëri si wàllu développement ndax gis naa ne boo xoolee 95% des jeunes defuñu dara ay chômeurs yi dañuy taxawal defuñu dara donc Sénégal am na retard bu bëree bëri ci wàllu développement am na lu bëree bëri ñu jàngat ko waxtaan ci lu bëri yàlla boole ñu ak koo xam ne si góor la borom xam-xam la ku Sénégal respecté la ku international respecté la ndax ñun duñu ànd ak cuune muy président Cheikh Hadjibou Soumaré mu am ci xalaat yu rafet malgré li ñu nekk ndaw lépp mu waxtaan ci ak ñun ñu jox ko ci ay idées li ñu jot a gis ci diaspora bi te li ñu gis muy ay développement yoo xam si vraiment yéene nañ ko suñu réew man de Makka ak Médina Sénégal gi moom ma ko dàqal su ma sañoon suma réew gi dina développé avancé mais nag wax dëgg yàlla li jot a passé na kii fii xam ne moo fi nekk di président Macky Sall lu ñu wax ne defu fi dara def na fi dara xëy na façon defin bi la du dëgg mais nag Sénégalais yëpp gisuñu ci seen bopp donc jàpp naa ne su fekkoon ne da doon déggoo ñu mel nag Hadjibou Soumaré te bari nañ ci réew mi président Hadjibou Soumaré te bari nañ ci réew mi bu fi noonu da nekk 50 ans sax ñun suñu yoon nekku ci li ñu soxla mooy suñu réew développé ba coono yi ñu génn si muy jigéen ñi di xale yi góor ñi par exemple laa lay jox boo demee fu mel na Maroc gis nga ni mu développé Maroc lan ban ressource la am amul dara bay rek la ñu am bay kese man dem naa Maroc wër fu bari ci Maroc raison yëpp gis naa ni mu développé te li ko développé mooy wàllu agriculture ba yàlla dogal loolu man ma lancé wu ci dugg ci waxtaan ci ak président Hadjibou Soumaré il y a 2 ans 3 ans mu gën ma cee encouragé ba léegi nii maa ngi ciy sant yàlla ma xam ne fekk état nag moo ñu jàppalewul donc suñu état jàppale woon daañu avancé mais malheureusement dañoo am ay problème ci wàllu développement donc ñàkk ay njiit yoo xam ne si vraiment am nañ capacité pour diriger suñu réew ndax Sénégal gi li fi am lépp tey ji boo jëlee autoroute Dakar ba Touba lan moo fi am ay kàdd ay sump ay kenn xamul amul dara loo xam ne lu vert la comprendre nga léegi autoroute bi ñan ñoo ci jaar mooy ñu riche yi ñu amul dara borom oto yi ñoo ci jaar comprendre nga voilà donc côté bi ak beneen sens bi gauche à droite dara amu fa dafa vierge donc am nañ ci xalaat am nañ ci xam-xam boo xam ne si bu développer Sénégal ci wàllu agriculture ci wàllu yeneen domaines yu bari jàngal aussi xale yi ci wàll jàngal leen former leen ci wàllu mbay jàngal leen état jàppale wuñu jox ñu ay moyens ñu liggéey soxla wuñu dem si àll bi di immigré yi soxla ñu dem fenn Sénégal gi mën nañ fi toog fi tedd fi am fi suñu teranga mais nag si kaw ñu am njiit boo xam ne si vraiment danañu mën a accompagner ci wàllu xam-xamam te président Hadjibou Soumaré doy nañu ci lool ci xam-xamam ci xalaatam ci capacité am ci maanduteem ci yaruteem au niveau national ak international yal na yàlla def mu nekk président de la République du Sénégal te mu nekk njariñu Sénégal nekk njariñu àdduna bi yëpp loolu la ñuy ñaan di tëj waxtaan bi daal kontaan nañ di ñaanal ci aussi borom dëkk bi Serigne Mouhamadou Mountakha yàlla yàggal ko fi loolu mu ànd ak wér. Oui, j'ai parlé de Hadjibou.
J'ai parlé de son cursus professionnel, j'ai parlé de son cursus scolaire et universitaire, son expérience, ses prérequis et sa connaissance de l'administration, de l'économie et des finances. Ce que je n'ai pas pu dire tout à l'heure, peut-être par omission, c'est que Soumaré a été également auditeur de la Banque mondiale et du FMI, du Fonds monétaire international. À ce jour, on peut considérer que c'est un consultant international qui est souvent sollicité par les institutions de Bretton Woods pour décanter certaines économies de certains pays. Et je l'ai également côtoyé depuis plus de 30 ans. Je connais l'homme, je connais son sérieux, et je connais le respect de la parole donnée. Le respect de la parole donnée. L'empathie qu'il a vis-à-vis de l'autre. Ce qu'il peut ressentir dans la misère des autres, qu'il vit dans son cœur, qu'il vit dans sa peau, dans son corps, et qu'il les fait souffrir. C'est compte tenu de tout cela qu'il a dit, j'ai ma partition à jouer, je vais prétendre à la magistrature suprême pour apporter ma contribution, n'est-ce pas, à l'édification de cette nation sénégalaise. D'accord. Nous ne sommes pas là pour jeter la pierre à qui que ce soit. Tous les acteurs politiques se valent. Je l'ai dit tout à l'heure, Senghor a créé les bases d'une administration et d'une nation. Abdou Diouf l'a consolidé. Abdoulaye Wade est venu, il a mis l'accent sur les infrastructures, les autoroutes. Macky Sall est arrivé, il a consolidé les infrastructures. En mettant l'accent également sur les autoroutes. L'autoroute Ila Touba en est une parfaite illustration. Nous disons qu'avec Hadjibou Soumaré, non seulement nous allons mettre l'accent sur le transport, mais nous allons mettre l'accent sur tous les services publics. Les services publics étant définis comme la satisfaction d'un besoin d'intérêt général. Tout Sénégalais, d'où qu'il soit, où qu'il naisse, a le droit d'être scolarisé, a le droit d'être soigné, a le droit de pratiquer le sport de son choix, a le droit d'avoir l'électricité où est-ce qu'il se trouve, il doit être dans les classes où est-ce qu'il se trouve. Pourquoi certains Sénégalais sont dans des abris provisoires et d'autres dans les bâtiments? Il y a une rupture du principe d'égalité des citoyens face au service public. Et c'est cela que nous voulons corriger. L'équité sociale. L'équité sociale. Du principe d'égalité des citoyens face au service public. Les gens parlent d'équité sociale, moi je parle du droit. C'est le principe d'égalité des citoyens face au service public. Tous les citoyens ont les mêmes droits. Si vous allez voter votre carte et que vous à celle de Baki, il n'y a pas une carte pour le président et une carte pour le citadin. Donc pourquoi deux poids, deux mesures dans ce processus de développement? Pourquoi ne pas commencer par la périphérie pour venir au centre? C'est des interrogations qui nous interpellent tous. Nous sommes là pour éduquer la jeunesse. Nous sommes là pour former la jeunesse. L'homme est au début et à la fin du développement. Mais un développement sans l'homme, ce n'est pas un développement, c'est la croissance, mais on ne parle pas de développement. L'homme doit être au cœur de tout développement. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Ansar TV gaaw leen gaaw ngeen bës cloche bi su ko defee ngeen doon membre abonné di am en temps réel tous les événements.